Hello guys, ladies and gentlemen. Welcome to our channel English in Wolof TV. Today's lesson is about the introduction in English. Gars yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen waxaat ngeen dal ak jàmm ci chaîne bii di Anglais English in Wolof TV. Tey nag leçon tey bi ñu ngi ñëw ci la présentation en anglais présenté wu ci anglais te la ñuy ñëw tey. di gars yi nag da lay wax nag di jéggalu bu baax a baax ndax di gën nañoo def vidéo waaye da ngeen xam ne nag activités yi tàmbaliwaat nañ ko bis ni ko tey dinañ faral di dugal ay vidéo régulièrement ci chaîne bi kon nag di leen wax ngeen abonné bu baax a baax di partage vidéo yi ak tamit surtout di aimer vidéo yi ndaxte loolu mooy mën a may jëmmu chaîne bi di leen wax nag ko dëgg yàlla ngeen diglu vidéo bi ba mu jeex ndaxte mooy tax nga mën a fortantu ay vocabulaire tataan ay vocabulaire waaye tamit di ko mën a utiliser ci seen dund maanaam ci seen vie quotidienne. kon pour bañ a tardé dañuy ñëw directement ci li ñu tax a jóg mooy leçon tey bii nii muy introduction. waaw kon bi ci njëkk moom mooy hello my name is Mamadou. Hello my name is Mamadou. na nga def. sama tur moom mooy Mamadou sama tur mooy Mamadou wala bu la neexee nga ne ko hi I am Mamadou. Hi I am Mamadou. na nga def man la Mamadou. Pleased to meet you. Pleased to meet you. Pleased to meet you wala nice to meet you. ñooyam rek pleased to meet you ak nice to meet you ñooyam mooy kontaan naa ci daje gi. good morning. good morning bu fekkee da ngay nuyoo ci suba si good morning bu dee da ngay nuyoo ci digg bëccëg gi nga ne good afternoon. good afternoon. good afternoon bu dee da ngay nuyoo ci soir bi wala maanaam guddi gi wala ci ngoon gi jëm kaw nga ne good evening. good evening. good evening mooy bonjour bu dee matin voilà bonjour maanaam bu fekkee ne nuyoo ci suba si bon après-midi voilà bu fekkee ne nuyoo ci après maanaam ci kii bi ci diggu bëccëg gi bonsoir voilà bu fekkee ne nuyoo ci ngoon gi loolu danga defiri good morning good afternoon good evening loolu problème de temps lay nekk rek ça dépend ci fi mu nekk. good night moom mooy bonne nuit maanaam fanaanu jàmm. goodbye mooy au revoir ba beneen yoon. how are you. how are you. naka nga def. how are you. I am fine thank you. maa ngi ci jàmm merci. bu dee dafa am ko bëgg a présenter nag mën nga wax this is Binta. This is Binta. kii moom mooy Binta. Where do you live? Where do you live? fan nga dëkk. fan nga dëkk. Where do you live? I live in Dakar. I live in Diourbel. I live in Morocco. I live in Paris. fan nga dëkk. Where do you live? I live in Paris. maa ngi dëkk Paris. I live in Sénégal. maa ngi dëkk Sénégal. I live in New York. maa ngi dëkk New York. wala I live in Diourbel. I live in Louga. ça dépend ci fi nga dëkk rek. What do you do? What do you do? moom mooy lan ngay def mais nag fii dafa am ñaari sens bu ne what do you do moom mooy lan ngay def maanaam ci côté liggéey lay wax maanaam lan ngay liggéey. lan ngay liggéey la bëgg a wax lan ngay liggéey bu dee français daan la que faites-vous dans la vie. que faites-vous dans la vie moom mooy lan ngay def maanaam lan mooy sa métier loolu lay firi ci français. kon lan mooy sa métier moom mooy what do you do bu fekkee naa bëgg a wax nit kenn loo liggéey ak what do you do lan ngay liggéey bokk tag nag what are you doing moom mooy lan ngay def maanaam lan nga nekk di def nii waaw
da nga nekk di seetaan télé wala da nga nekk def dara. bu dee what do you do nag ci côté professionnalisme lay wax wala côté métier wala dara. what do you do lan ngay def wala lan mooy sa métier. I work in marketing. man damay liggéey ci marketing. I work in marketing. nga ne ko I am trader. man je suis commerçant. man commerçant la. I work for company name. I work for par exemple nga ne I work for TFM or I work for voilà Sen TV ça n'est pas I work for nangam. kon I work for mooy après nga tudd fi ngay liggéeyee. war nga ne ko I am nangam maanaam I am trader mooy man commerçant la. waaw war nga ko I work in marketing nga tudd métier bi ngay liggéey par exemple bu fekkee ne maçon la nga ne maçon la bu fekkee ne marketing la nga marketing la. have you got any children. have you got any children wala have you got any children. have you got any children moom mooy ndax am nga ay doom. have you got mooy ndax am nga any children ay doom wala do you have any children ndax am nga ay doom. ñaam rek la jox baax na. bu fekkee ne da nga bëgg tontu bu nga neex nga ne I don't have any children. I don't have any children. wala sax bu fekkee ne am nga ay doom nga ne ko yes I have got 3 children. bu fekkee ñett doom nga am I have got 3 children mooy am naa ñetti doom. a son and 2 daughters. am naa benn doom bu góor ak seex yu jigéen. twin daughters moom mooy seex yu jigéen. twin moom mooy ab seex. daughters moom mooy jigéen. maanaam lii dafa am solo ne maanaam vocabulaire yi nga xamante ne si moo ci mën a génne dafa bari. moo tax même ki nga xamante ne si niveau anglais avancé na mën na jóge teewlu bu ko defee mu ci for tamit yenn vocabulaire. voilà comme bii nii twin moom mooy twin nii la dégg nga moom mooy seex. France di ko wax jumeau wala jumelle. daughters moom mooy ay doomu jigéen. kon twin daughters moom mooy ay twin daughters. voilà moom mooy ay doom am naa ay seex yu jigéen. France di ko wax des jumelles. waaw they are 7 and 4 years old. ñi ngi am nag 7 maanaam kon ki mu njëkk wax la bëgg wax mi ngi am juróom-ñaari at. ki mujj ki mooy seex yi kon yi nga xam ne ñoo la mujjee tudd ñu am kon 4 ans. mu ne they are 7 xam nga li mu njëkk wax moom mooy a son and twin daughters. kon a son boobu moo am 7 ans. twin daughters yi ñu am kon ku nekk 4 ans. voilà bu fekkee ne njël bi topp rek mu nekk see you next week. see you moom mooy boo déggee see you nangam rek la ñu topp moom mooy c'est-à-dire que maanaam boo tàggatoo kenn comme maanaam ba beneen yoon wala ba nangam ba semaine bii di ñëw ba mois yi di ñëw wala ba année yi di ñëw ba vacances yi ñëw ça n'est pas. see you next week ba semaine prochaine maanaam ba semaine bii di ñëw tàggu naa la ba semaine bii di ñëw. see you on Monday mooy ba lundi wala ba altine tàggu naa la ba altine. see you tomorrow moom mooy ba demee à demee mooy tàggu naa la ba suba. mooy have a good weekend moom mooy ñaanal naa la weekend bu jàmm weekend bu neex wala nekk weekend bu voilà mucc ayib. mu ne have a nice holiday maa ngi lay ñaanal nga am vacances yu neex wala vacances yu jàmm. have a nice holiday moom mooy comme ça genre souhaité rek boo xam ne da nga koy souhaité dara lu baax mooy have a nice holiday wala have a good night. have a nice holiday voilà quelque chose comme ça moom mooy loo xam ne dafa koy souhaité rek dafa la koy souhaité pour nga fanaan ci jàmm wala nangam wala nga passe vacances yu neex semaine bu neex wala dara. waaw kon chers abonnés tey lii la leen indiloon ci anglais tey bi te di leen nax rek di leen wax rek incha allah bu ko defee ngeen di bës aimé bu baax a baax di aimé vidéo bu fekkee neex na la ndaxte loolu mooy may jëmmu chaîne bi. chaîne bi dafa war a màgg wax dëgg fi yàlla chaîne sénégalaise la boo xam ne dafa war a màgg da jàppale ñi nga xamante ne si bëgg nañu dégg anglais te peut-être amuñ moyen pour amuñ maanaam jot gi wala moyen pour jàng ko yooyu yëpp mën na ci am bu ko defee ñëw fii di tataan ay leçons di ko appliquer ba jaar fa dégg anglais
incha allah rabbi anglais moom base la rek bu base bi ñëwee da la ca des da ngay mën a continuer di jàng sa bopp. kon nag di leen wax yéen ñi nga xamante ni si anglais ñor na leen ngeen ñëw seet sa fii nii base bi bu ci defee la ca des nag ngeen defal ko seen bopp ci seen propre recherche. di leen wax nag ngeen commentaire voilà surtout leçon yi nga xamante ni si bëgg ngeen ñu leeral leen ko ngeen koy bind ci suuf bu ko defee ñu mën di leen ko di leeral bu baax a baax a baax. di wax nag activités yi reprendre nañ ko incha allah rabbi dinañ jàpp nañ te duñ bàyyi benn yoon dinañ faral di publier ay vidéos ci chaîne bi régulièrement kon nag dinañ wax ngeen abonné wu partager vidéo yi waaye tamit ak di ko aimer bu baax a baax ndax loolu moo mën a may chaîne bi jëmm jërë ngeen jëf.